الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية التي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokku jullit yi, mbokku dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk, seen wóllëre, seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Omar Foutiyou Tall moo dellu si waat ci seen Jama TV ci seen émission xam sa diine. ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan, commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu yàlla, sant buur bi nga xam ni jurul kenn te kenn juru ko, di ko sant ci may gim nu may ñu fekke te bu ko neexan du nu fekkee, ndax defalun dara yàlla luy tax mu bàyyi nu fii ci kawnu bi. du am xam-xam moo tax yàlla bàyyi nu fii, du am daraja, du man-man, du alal, du fayda, mbaaxam la rek. waaye ñi jiitoot ñàkk fayda yóbbuwu leen, ñàkk xam-xam taxu leen a dem, dara taxul ñu dem lu dul ni seen àppam mat. te dañuy wax toujours di ni ki des ci kaw suuf di dund, li nga xam ni moom la gañee ki dugg biir suuf mooy lu baax li muy def, ndax ki nekk ci biir suuf moom mënutu la def lu baax. waaye yow mi yàlla may sens ngay dund ba léegi, sa dund googu bu fekkente ni defoo ci lu baax, dee moo ko gën. ba tax na ku yàlla may rek nga dese ay fan, na nga ci góorgóorlu ci lépp lu baax loo man. ndax tukki bi sori na de, te metti naat, te ku la ni yomb na daf lay nax, ku la ni xam naa ca dara daf lay nax. ndax mosoo gis mukk ñu demal ñëw nettali la fa xew. te lu baax du fa doy nag. xam nga bu fekkente ni woon ñi dem sax am na ñu tourné ñëw, man la wax la xew. waaye la fa xew kenn xamu ko, te ku la ni yomb naat di julli di sëlmal ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mi ngi juddoo Makka, nekk fa ba ci 53 ans, sunu boroom jox ko ndigal mu génne fa dem Medina. donte ni bi muy dem sax mi ngi gestu miiri Màkka yi, ndeysaan, tabax yi ak néeg yi ak garab yi, parce que foofu la xam, foofu la miin. mu ni sa boroom de bu fekkente ni woon laaj na ma
ni ma fan nga bëgg àggalee li des ci sa dund ma ni ko Makka gi nga xam ne fi la sama papa tëdd sama yaay tëdd fi ma juddoo fi waaye nag moom faalun lima yuridu li mu bëgg rekk lay def amul kilifa muy sunu boroom subhanahu wa taala yàlla amul ku muy laaj xalaat moo tax ba waaye rek mu daal di jubal dem fa ko borom ba digal rek muy Medina sang boobu nga xam ne moo yilif jamono moom rek mooy estaar nag du kaneen moom rek la yàlla natt xool ko zahiran wa batinan xool ko ci kaw ak ci suuf ni topp leen ko ñuy mu ni bu ngeen ko toppee di ngeen jub muy te bu ngeen bëggee man ma sopp leen ngeen nekk samay xarit in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni kon kooku mooy estaar kooku la borom bi toppaloo mbokk yi nag ñuy nuy di ziyaara mboolem jullit yi jàkkaarloo ñun dinu seetaan moo xam góor wala jigéen mag wala ndaw di ci jiital ñu mel ni xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ba ci bitim réew bàyyiwunu kenn nag di ñaanalit way feebar yi moo xam feebar bu nekk hôpital wala ku feebar te nekk ci biir kër moo xam feebaru docteur la wala beneen feebar bu dul feebaru docteur sunu borom miy tege feebar te yor li koy faj way feebar yi yal na leen saa borom subhanahu wa taala yëkkati te bu leen yëkkatee yàlla bu mu tëral keneen di dem ba ci ñi caabi féete ginnaaw ñoom it di leen ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yal nañ génn te bu nu génnee yàlla bu nu fa delluwaat di ñaanal jullit yi jiitu ci biir suuf nga xam ni dañoo jiitu rek waaye ñun dañuy dem ñu leen di ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mi am njéggal te am yërmande yal na leen doole jéggal te doole leen yërmande képp kum fekk ci jafe-jafe yal na ko yàlla teggi kum fekk ci xéwal yal na ko yàlla yokk waaye nag di nuyu borom kër gi muy Seydi Wuri Ba di ko nuyu di ko ziyaara di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala mu teg ko loxo ndax sunu borom ku mu teg loxo nga taxaw sunu borom moom mi nga xam ne moom rek moo mën a dimbalee moom rek moo mën a xettalee yal na ko dolee taxaw zahiron wa batinan dellu siwaat nag ci émission boobu nga xam ne xamees nañ ko mu tudd xam sa diine nga xam ne dañuy faral di wax ni toujours yóbbaale na aw turam bi ni fi mujj ñoo ngi woon ci tomb julli kañ la ko yàlla wàcce kan la julli war ak julli sax moom nekk gi mu nekk leer ak julli effacé gi nga xam ne dina ko effacé bakkaar ak julli yow mi koy def tere gim lay teree def lu bon nga xam ne dootoo mënatee def lu bon ba point yi passé ñëwoon nañ ci point julli
digal gi la sunu borom digal yow mi responsable nga digal ko sa njaboot pour nga wax la sa njaboot pour ñu julli soxna ya ak doom yi su ma juumul am naa yaakaar ne foofu leen taxawe woon ñu doxal leen ni bu ñu dellusee den la indil julli ki nga xam ne moom nanguwu koo def lan mooy atteem ni bu ñu dellusee deuxième point bi mooy nekk sart yi tax sa julli wér li tax julli gi boo jullee mu baax ni leen bu ñu dellusee dañ leen indil faratay julli ndax ku nu doon topp rek ba ca noddu gaag liqaam gaag waajum njàpp maag yépp ñëwoon na kon tey suñuy point mooy ki nanguwul julli ban atte la lislaam wax ci moom ndax ñaar nag moo am na koo xam ni nanguwul julli pourquoi parce que nee na julli yàlla farataalu ko kooku ak atteem mais am na koo xam ne nanguwul julli nangu na ni xam na ni julli yàllaa ko farataal waaye daf ko doyadil mooy respecté wu ko kooku ak atteem bu nu leeralee ñaari point yooyu ba pare nag soog a ñëw ci lii tax julli gi wér ndax julli gi bu wérul du mën a baax du mën a dem te soo jullee ba pare malaaka yi ñëwoon dañuy fab julli gi àmbale ko yóbbu ko ci kaw def ko ci sa bulletin am na ci point yoo xam ne mënul ñàkk il faut mu am julli gi soog a mën a wér ñu soog ko mën a tuddee julli point yooyu dañ la ko indil benn par benn ak point yooyu ñaata point la sax bu nu fa jugee nag ñu indil la faratay julli kon loolu mooy doon sunu temu tey waaye mbokk yi bala ñuy avancer ci thème bi tuuti ñu dugg ci benn point bu ndaw tuuti rek li tax ñu ciy duggit nag it mooy li xew ci réew mi fan yi passé ñépp teg nañ ci seen bët ñépp dégg nañ ko ak seen nopp te mënuñu cee bañ a wax it nag ndax yàlla ñu nattu ñuy wax am ñu ni déglu waaye bu fekkente ni même wax ji jàmm lay jur wax ji du indi musiba du yee fitna ndax lan réew mi sunu réew la ñun ñoo ko moom ñoo koy defar kenn duñu ko defaral muy li nga xam ni moo xew assemblée li tax na leen mooy kenn ku nekk ci ñun am na ci part de responsabilité waruñu bàyyi réew mi ñuy yàqu ci côté bu nekk nag moo xam économie bi moo xam lu mu doon rek am nañ ci part de responsabilité ndax nit dafay sàmm alalam te réew mi sunu alal la ñun ñoo ko moom li tax looloot nag sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ni kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi mu ne kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la
te dinañ ko laaj loolu mu doon sàmm mu ne kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la te dinañ ko laaj li mu doon sàmm naka la jëflante woon ak moom. kon yow mi ci biir réew mi ëllëg sunu borom dina la laaj naka nga nekk woon ci réew mi ba ci yow mi nekk ci région bi ba ci yow mi nekk ci sa biir dëkk ba ci yow mi nekk ci sa biir kër. te teewaay bu mel ni ku absenté loolu amul njëriñ mooy yaa ngi fi nekk gis li xew mel ni nekkoo fi waxoo ci defoo ci te noppi ci dëgg sallallahu alayhi wa sallam day wax ni seytaane bu muuma la gis dëgg ba pare nga noppi ci. gis dëgg ba pare nga noppi ci loolu rasulullahi nee na seytaane bu muuma la iblis bu muuma. benn am na ci ñoo xam ni ci biir réew mi danoo war a dajale xaalis bu bari fay leen pour ñu téye seen gémmiñ bañ a wax. dégg nga ma wala déggu ma ni am na ci ñoo xam ne ñu ëpp danoo war a dajale xaalis fay leen li tax ñu leen di fayit pour ne leen ngeen noppi ngeen tëj seen gémmiñ. parce que wax googu nga xam ne ñoo ngi wax di ubbi seen gémmiñ jurul lu dul musiba ak fitna. heure bu ñu waxee rek taal réew mi yëngal xol yépp kon kooku warul wax. moo tax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir falyaqul xayran aw liyasmut. nee na yow mi nga xam ni gëm nga yàlla gëm sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëm dee gëm dekk gëm yawmal qiyaam gëm àjjana gëm safara nee na del wax lu baax te noppi. moo tax ma ni am na ci waxkat yoo xam dañ leen a war a fay pour ñu noppi parce que sallallahu alayhi wa sallam moo ni ku gëm yàlla gëm yonent bi del wax lu baax nag mooy wax luy defar wax luy tax nit ñi am jàmm mais koo xam ne heure boo àddoo rek dañ yëpp rëcc. te musiba moo mën a gis ci àddina nag ci làmmiñ la bàyyi ko. moo xam kër gu tas moo xam société bu tas moo xam réew mu tàkk moo xam lu mën a doon rek ci làmmiñ la jóge. waxkat boo xam ne ma ngay wax te ragalul yàlla ma ngay wax te la muy wax xamu ca dara. ndax li tax ragalul yàlla mooy bu xelam deman ci bi alquran naan maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun bu xelam dem ci loolu ni amul genn kàddu goo xam ne mi ngi wàcc rek
lu dul ne kàddu ga jël nañ ko te jël gi nu ko jël dara taxul ñu jël ko lu dul yawma yaqumu naasu li rabbil alamin jour bi ngay taxaw ci sa kanamu boroom ñu laaj la lii yaa ko wax nga ni waaw lu tax nga wax ko ana preuve bi bu fekkente ni yaa ngi xam ni lépp li ngay wax mi ngi ñuy bind te dinañ la ko laajit nag kon sa wax du bari sinon bu bare jàmm lay doon kon am na ñu war a téye seen gémmiñ waaye nag bu dee ñu daje ensemble nit ñi tànn leen yóbbu leen fa ñu yor baatu réew mi walla baatu nit ñi bokk man dama wax ni benn amuñu xam-xam ñaar responsabilité bi ñu leen jox du seen yeyoowuñu ko ndax doywul leen loolu xam-xam lañu soxla ci ñoom mais soxlawuñ ci ñoom dóor walla saaga sinon wax ju ñaaw mooy violence ndax sunu boroom daf koy tere inna allaha la yuhibbul mu'tadin yàlla nee na bëgguma kuy jalgati kuy violence mais kay ñoom bu nu fa dajee nanu waxtaan naka la ñuy def ba askan wi am jàmm naka la ñuy def ba askan wi am na ci zone yoo xam ne amul courant ñu mu am courant naka la ñuy def ba njàng mi gën a avancé kon ñoom ñoo nga fa waaye waruñu fa nekk kon war na na xoolaat bu baax ni ni tànni député war na na xoolaat bu baax naka la ñuy tànni député parce que kiy nekk ci kanam kaneen la war a doon mais dafa ñaaw trop ñu war a toog xool naka lañ def ba réew mi gën a mën a avancer waaye nekkiwuñ fa lu ku nekk di gën a lu ñaaw jëmale ci sa moroom loolu li muy jàngale nekk luñ fa réew mi kon ñoom war nañoo xoolal seen bopp te bu ëllëgee nag sunu borom bu ñu taxawee ci kanam borom bi ba mu leen di laaj naka ngeen nekkee woon mais du pour xaste du pour xuloo te ñoom ñi xaste ko xuloo kon du ñu defar ndax ki war a defar bu dee yàq naka la defar di amee. sinon bu nekkee ci seen biir kër seen ñaari doom di xeex ñoom li ñuy wax est-ce que am na mën na noo wax sañ na noo wax dara yow mi war a defar nag boo yàqee dara du baax kon buñ fa nekkal seen bopp nan fa nekkal askan wi te xoolaat nag foofu xam-xam lan fa soxla mais kenn soxlawu foo wax ju ñaaw ay idée lan fa soxla pour réew mi gën a am jàmm askan wi gën a am jàmm li manqué ñu fexe mu mat ñi nekk ci jafe-jafe ñu fexe jafe-jafe yan nekk deñ
kon waa assemblée ku leen wax dëgg war ngeen a xoolaat seen bopp président baa ñëpp it nag war ngeen a xoolaat seen bopp bu baax a baax war ngeen a xoolaat seen bopp bu baax parce que nit ñi xaaruñu ci yéen loolu ay dóor ak i saaga ak i xëccoo ki ba ma xanti kon war ngeen a xoolaat kooku benn entreprenariat la woon rek bu mu doon jàllale bu ko defee mbokk yi ñu daal di ñëw ci sunu point mooy ki nga xam ni moom dafa bàyyi julli xukmu taariku salaati man tarakaha munkaran ku ko bàyyi te moom bàyyi gi mu ko bàyyi dafa weddi ni sunu borom subhanahu wa taala farataalul julli dégg nga man tarakaha munkaran mooy yow lànk gi nga lànk ni doo julli da nga ni julli doonu loo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko farataal da nga daal yàlla farataalul ko kooku boo demee ci téere bi wax fiqhul waadi ala mazhabil arbaa nee na man taraka salaatu wa huwa munkirun fardiyatuha xayru muxtarifun bi wujubiha fa huwa kaafirun an il islam fa huwa kaafirun murtadun an il islam ki nga xam ni daal nanguwul julli ñu laaj ko mbokk mi lan moo tax nanguwoo julli mu ne parce que sunu borom subhanahu wa taala farataalu ko nee na kooku kaafir la kaafir mooy ku lànk ku weddi ni yàlla amul mu ne kooku kenn topp ko dara ci attey lislaam amut ak moom affaire mu ni nag loolu tax ba xuquuq yi islaam di joxe àq yi muy joxe du ci am benn nee na kooku bu faatoo kenn du ko donn waaye même moom it du donn ngir lan ñàkk julli gi mu ñàkk julli te ni julli yàlla farataalu ko fala yarisu wala yurasu wala yasawi in kaana rajulan an yatazawaja bi muslimatin bu fekkente ni góor la daganul ci moom ñu di ko may jullit ñu di ko may jabar joo xam ni soxna sa jullit la waaye bu fekkente ni jigéen la daganul ci moom ñu koy may borom kër goo xam ni jullit la te nee na kooku bu faatoo bu ko kenn sang bu ko kenn sàng bu ko kenn jullee bu ko kenn suur ci armeeli julliti ñu ni ko lu tax mu ne parce que moom nee na julli yàlla farataalu ko looloo ko tee di julli kon kooku nekkul jullit yéefar la wa ala alxaakim an yamuruhu biha fa in salla fiha wa illa xatluhu kufran xaakim mu ni nan ko digal pour mu julli buñ ko digalee nag mu lànk te nangul julli ku ko rey rey bi yéefar ñu ne même kooku yowmal xiyaam buy dekki moom mi ngi dekki ak firawna ak qaaruun ak haamaan wa ubay bun xalaf
parce que julli ponk la ci ponk diine yi soo ko nanguwul rek te ni yàlla dogalu ko rek yow kenn du la mën a tudde jullit parce que sallallahu alayhi wa sallam newoon na ni li ñuy xàmmee jullit ak ki dul jullit mooy julli mu ne mooy bu mu jokkoo gi dox sa diggante ak sa boroom moom julli an Abdullah ibn Umar ibn As ñu jël ci Abdullah ibn Umar ibn As mu ne ana nabi sallallahu alayhi wa sallam zakara zalaatu yawman fa qaala man xaafasa alayha kaanat lahu nuuran wa burhanan wa najaatan yawma alqiyaamati wa man lam yuxaafis alayha lam yakun lahu nuuran wala burhanan wala najaat wa kaana yawma alqiyaamati ma alqaaruun wa firawna wa haamaan wa ubay ibnu xalaf Abdullah ibnu Umar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos na toog benn bis dinu waar ci wàllu julli mu ni moom julli de képp ku ko respecté sa sàmmonteeg waxtu ya ak laab ga nangu di ko joxe saa su ne mooy nekk leer yowmal xiyaam ci yow te mooy nekk moo lay nekkal sa avocat yowmal xiyaam te mooy sa buntu muccukaay mu ni képp koo xam ne nag nanguwoo koo joxe doo am leer doo am avocat muy lay mënoo muccit yow mal xiyaam te comme ni ñu wax léegi yow ak kooku ñu wax Xaaruun ak Haamaan ak Firawna te ñooñu kenn ku nekk dégg la mu ni yéenay bokk benn place bu ngeen nekk mu ni waaye nag ki nga xam ne julli moom nangu na ni yàllaa ko faratal waaye moom daf koy doyadil respecté wu ko mooy du ko julli ci heure nu ko neex lay jullee nee na kooku faasex lañ koy tudde faasex mooy ab kàccoor mooy ku saay-saay mu ni kooku boroom xam-xam yi wuute nañ ci parce que nee nañ kooku kenn du ko wax ni yéefar la kooku dañu wax ni saay-saay la pourquoi parce que moom xam na ni julli yàllaa ko farataal moom daal li am mooy dafay doyadil julli mu ni hasa fa qad uxtulifa alfuqaha fi man taraka salaatu kusalan wa huwa muxtarifun bi wujubiha fa qaala alxanaabil huwa kaafir wa qaala aljumhur huwa faasiq wastadala alxanaabil bi ahadis almuqaddima fa jacaluha aama fa man tarakaha salaatu mutlaqan xanaabil moom li tax mu ne kaafir la dañuy képp ku bàyyi julli moom fa la dem fuqaha yi nag ñoom fin tegtaloo ñoom ñu ni inna allaha la yaxfiru an yusrika bihi wa yaxfiru ma duna zalika ñoom ñu ne kat sunu boroom subhanahu wa taala moo ni képp koo xam ne bokkaale nga yàlla yàlla du ko jéggale mais mën naa jéggale leneen lu dul bokkaale yàlla ñu ne kon mën naa am kooku yàlla jéggal ko ñoom foofu gis-gis boobu la mu gis dégg nga mu ni dégg nga kon waa jumhur ñoom li tax ñu ne faasix la ñoom ñu ne du yéefar ñu ne parce que yàlla moo ni dina jéggale beneen bàkkaar bu bokkut ak bokkaale yàlla ci ku ko neex nag
wa taariku salaati takaasulan laysa musrikan wa biltaali fa huwa mu'taridun li rahmatillahi azza wa jalla wa istadaalu bi xadiisi abi hurayra radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li kulli nabiyyin da'watun mustajabatun. ñu ni ki bàyyi julli wala ki nga xam ne julli daf koy doyadil respecté wu ko wala du ko julli comme ni mu matee mu ne kooku kenn du ko woowee yéefar danga naan jullit la boo xam daal dafa kàccoor kenn du ko woowee chrétien nag it jullit la waaye jullit la bu kàccoor mu ne lu tax mu ni parce que yàlla du delloo ñaanu yonent te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon na ñaan ngir ràmm aw xeetam te kii jullit la kat bu doyee di jullit la kat bu manquil respect julli waaye bokk na ci xeetu Seydina Muhammad parce que nangu na ni julli yàllaa ko santaane. ndeysaan waaye nag loolu bul ci sukkandiku ba tax nangoo respecté julli dan doon leeral rek ñi ni yéefar la ak du yéefar parce que waxuñu ki dul julli mais ki nga xam ni respecté wu ko heure nu mu ko sentir lay julli kooku ñett ngi koy xaar mbugal moo xam ne fii ci àddina lay am bi ci jëkk mooy balay génn àddina sukuraat su metti lay sukuraat ba suturaam sax dafay xaweeku sukuraat su metti ba suturaam moom ci boppam mu xaweeku kooku benn la ci ki nga xam ne rek respecté wul julli ñaareelu ki respecté wul julli balay génn àddina dafay mar moo xam ni soo ko tegan paanum ndox mu naan ko te du màndi mar woowu moom lay deewaale waxuma ki dul julli de ki ko respecté wul laa wax ñetteel bi bala muy faatu bu tollee sukuraat dafay xiif moom it xiifaay boo xam ni metti gi foo ko takk paase na ko te yi mbugal la yoo xam ne fii ci àddina la mbugalum bàmmeel mi ñëwagul yaa ngi may dégg wala dégguma ki dul julli laa wax benn sukuraatam moom bala muy faatu sukuraat su metti lay sukuraatam mën na mat 3 jours sax muy yooxoo ko wëlbati ko fu nekk mu jom fa te dara taxul sunu borom teg ko sanction boobu ngir lan respecté wul woon julli daan tegale waxtu yi ci lu dul ngànt nu ko neex lay jullee ñaareel bi koy xaar mooy mar bi nga xam ne dina ko mar nga xam ne waxuma paano ndox mais géej gi boo ko tegan day naan mën nay naan te biir bi du fees te du màndi mukk ñetteel bi mooy xiif ba mbugal moomu bala moo génn àddina rek sunu borom dina ko wan fii ci àddina moom ki nga xam ne dafay doy dil julli soo duggee ba bàmmeel nag moom la fay xew yaag sunu borom la subhanahu wa taala mbokk mi nag julli
atteb ki nga xam ni moom nangul julli danu ni nan ko digal mu julli topp ko fi ak ñetti fan bu nangul julli ñu rey ko dégg nga nan ko digal julli loo ko xool ko nag teg ko bët di ko xool fii ak 3 jours est-ce que dina julli wala du julli nga xam ne nangu na ne moom julli yàllaa ko farataal waaye di ko deful suñ ko digalee nangu koo def nan ko rey ci jaasi lislaam te moom it même buñ ko rey ci jaasi lislaam kenn du ko suur ci armée li jullit yi mais bu nangoo jullit ñu bàyyi ko ba tax na mbokk yi julli lu am solo la kenn waru ko foowee sunu leçon yi passé liñ ci waxan ci important bi nga xam ne julli am na ko rek ku ko xaman di nga jàppat julli bu baax parce que ci moom biir julli rek moo am 5 yi teel l'islam nga xam ne da ngay julli ba pare def ko yow bi ngay julli seede nga ni yàlla kenn la moo yónni yonent bi mooy shahadatu an laa ilaaha illallaah wa anna muhammad rasulullah bi ngay julli aji nga màkka bi ngay julli jàng alxuraan bi ngay julli génne nga asaka loolu julli rek moo ko am waaye moom julli nag sart yi tax julli wér yi tax sunu borom subhanahu wa taala nangu sa julli surutu sihati salaati sart yi tax julli wér ginnaaw bi nga nangoo ne yàlla moo ko farataal nga pare pour def ko dafa am ay points yoo xam nag mooy tax sa julli wér sartul ula sart bi ci jëkk premier point bi mooy al islaam il faut nga nekk jullit il faut nga nekk jullit fala tasixu salaatu min al kaafir wa kazalika sairu ibadat la tasixu minhu wala taqbalu wa laysa lahu alayha fi l axirati min sawab dégg nga mu ni julli ki gëmul yàlla julleem wérul ak mbooleem façon jaamu yàlla yi ci des nag mu ni même kooku bu julleet yow mal xam sunu borom du ko fay dara yéefar bi wala chrétien bi sunu borom subhanahu wa taala moo ko wax ci alquranam bi man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min wala najziyannahum ajruhum bi ahsani ma kaanu ya'maluun gis nga mu'min la wax képp ko def lu baax moo xam góor moo xam jigéen te di jullit sunu borom subhanahu wa taala dina la fay fayug la nga jëf kon boo dul mu'min soo julee kenn du la fay te li koy dëggal alquran moo dil soo di wax ni wala si ne kafaroo amaluhum kasaraabi biqi'atin waaw biqi'atin nee na ki nga xam ne gëmul yàlla seen jëf jooju ñuy jëf mi ngi mel ni ngay dox ci tali naaj wu tàng li ngay seen mel ni ndox te du ndox mooy jëf yooyu nga xam ne ñi gëmul yàlla li ko jëfit jëf jooju amul njariñ
kon julli il faut nga nekk jullit soo jullee ñu soog laa fay mooy première sart. ñaareelu sart bi at-tahaaratu min al-hadas al-asghar wal akbar il faut nga am laabu toj gu ndaw ak toj gu mag. loola texte alquran la bu sunu borom subhanahu wa taala indi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى آخر آية. sunu borom subhanahu wa taala moo ni boo jógee pour julli kat na ngeen jàpp raxas leen seeni loxo ba ci tekki concali raxas leen seen kanam masaa leen seen bopp raxas seeni tànk mooy làbb ka kon kenn du julli te jàpp woo. dégg mu ni wala xawli sallallahu alayhi wa sallam laa yaqbalu llahu salaatu bila tahuurin yàlla du nangu jullik ku laabul jullik ku jàppwul. kon ñaareelu sart bi il faut nga laab. ñetteelu sart bi mooy laabuk yaram taxaratul xabas ak laabu place bi fi ngay jullee ak laabuk sa yére yooyu bu amul julli ga du wér. xam nga julli yi la wax ni moom lay def ci nit mais yooyu bala nga ko am matuwaay yu mu laaj dëgg nga xam ne das koy waajal. nee na tahaaratul minal xabasi laab ci dindi sobe fexe ba sa yaram yow amul sobe soo paree nga fexe ba yére bi ngay sol di ko jullee amul sobe après nga fexe ba même place bi fi ngay jullee du am sobe ndax yooyu bu ca am julli ga du wér. xad ittafaqa al jumhur ulama ala anna taharatu sawbi wal makan wal badan wajibatun wa istadalu bi ayati min al quran wa ahadisi min sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam fa min al quran qawluhu taala wa siyabaka fa tahir. boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ni ànd na nangu ni laab ci yére laab ci yaram laab ci place bi ngay jullee farata la dafa war. ay alquran ñëw na ci ay xadiis it aussi toon ñëw na ci. ay bi ci ñëw boo demee suratu mudassir wa siyaabaka fa tahir sa yére yi na nga ko setal. wa min sunnati qawli sallallahu alayhi wa sallam lil mar'ati mustahadatun اغسل عنك الدم وصلى الذي أتى في أهله قال نعم إلى أن ترى فيه شيئا فتغسله. dégg masalan bu fekkente ne comme sa yaram an Jaabir qaal sami'tu rajulan sa'ala nabi sallallahu alayhi wa sallam usalli fi sawbin lasi ata fi ahli qaala naam illa an tara fihi shay'an fa taghsiluhu. Jaabir mooy nettali mu ni dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn nit bu dikkan ci moom
ni ko de sama yére yi may jullee sama doom da cee nekkan wala dafa xale yi dañ cee nekkan mu ne ko waaw mën nga ciy jullee kay lu dul ni da nga cee gis dara boo ci gisee dara nag raxas ko loolu day wane ne bu sobee nekk ci yére bi da nga koy dindi dégg nga wa an Ali radiyallahu anhu qaal kuntu rajulan masaan ay kasir al maji fa umirtu rajulan an yas'ala nabi sallallahu alayhi wa sallam li kaana fa sa'ala fa qaal tawadda waxsil zikraka jël nañ sa Aliyun karamallahu wajhu mu ni am na benn góor bu aman maji bi bari lool nag ñu digal ko pour mu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko raxas ko nga jàpp te dem jullit ji kon maji bi nekk ci yére bi daf koy raxas mu jàpp julli bu dee place bi set gi nga xam ne war na ko set an abi hurayrata radiyallahu anhu qaala a'raabiyun fa qaal fa baala fi lmasjid fa qaama ilayhi naasu min maa'in yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos na toog ci jàkka ji moom ak saxaaba yi kenn ku jóge ci àll ba benn yahud ñëw taxaw ci jàkka ji tur ndox donte ni saxaaba yi ñoom sax meran nan ñoom ñëpp ñu bëgg a dal ci kawam mu ne leen déet du noonu yónnee leen ndox ñëw mu jël fi mu tuur ndox mu sotti fa laaj ko foo dëkk noo tudd ni ko xanaa xamu ne fii barabu jaamu yàlla la kenn du fi def nit bu ëllëgi boo bëggee tuur ndox da ngay def nangam loolu mooy jàngale ne place bi ngay jullee dafa war a set foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga def caa def ndox ñoo ngi ci taxaaritul xabas bi moo tax parce que lu jafe la bari na ñu julli mais setunu ñenn ñi seen yére am na problème ñenn ñi même bu seen yére amul problème it ñoom seen yaram ci boppam moo am problème parce que mënuñoo sangu set wala même bu mënee sangu set it mënuñu raxasu parce que ku tuur ndox ba pare la ca aju ci raxasu ñu ci bari bon duñ ci def très attention te sobe boo ko julliwaalee sa julli du dem moo tax point bu mar bu sensible la gis nga jigéen bu tuuree ndox ba pare bala muy raxasu dafa war a jug taxaw ba siditam yooyu yëpp taxaw mu noyyiwaat bu baax àgg suuf soog a raxasu waaye fi mu toog ni bu tuuree ndox rek daal di raxasu jug dem bu jugee buy dox 2 pas 3 pas li desan ci yaramam ci tuur ndox day wàcc te bu wàccee bu demee bu ko julliwaalee julli ko du dem parce que bi nga toogee di tuur ndox sa sidit yi dafay lemu lépp du ñëw day am lu des tuuti ni ma la mën a wax masalan bi doon ndox bu ndaw boo ci defoon ndox boo sottee lépp du ñëw dina am lu des mais nag boo ko sëggalee moom bidon bi bàyyi ko fa ba ca kanam ba mu jël temps lépp lu nekkan ci biir dina wàcc noonu la tur ndox mel maa ngi ñëw ci jigéen suma pare soog a dem ci góor jigéen bu fekkante ne tur na ndox ñëw di jël temps tuuti te bu toogee bala muy raxasu na siggi jóg taxaw jub xocc noyyiwaat bu baax ba ay siditam yépp ñëw mu soog a àggaat suuf bu àggaatee suuf nag soog a raxasu bu àggaatee suuf lépp lu desan rek dina wàcc mu raxasu mais bu deful loolu rek li ci ëpp dina julliwaale ay tur ndox góor moom bu tuuree ndox war na def quelque pas mën na bañ a génn toilette bi bu tuuree ndox ba pare war na def quelque pas siggi dox tuuti ay 2 pas 3 pas ba 4 pas li desal lu ci bari wàcc
mu soog a raxasu te moom lislaam lim ko wax na koy bës tuuti pour lépp lu desoon mën a ñëw. muy masalan bu dee ñu nekk ci àll di rat meew xam nañ ko muy nga jàpp di bul bës bu lay gaañ nag mais mën nga bës commencé ci saxukaay gi di bës ba ci bopp bi di ko attirer noonu ba tuur ndox bi lépp génn te dafay jël temps rawatina même góor tuur ndox mu gën a jël temps waaye dugg ci toilette bi même pas 2 minutes nga génn soo ko defee doo na la wóor ni soo jullee di nga julli waale sobe. yow góor bu fekkante ni àgg nga suuf tuur ndox boo jugee na nga dox quelques pas ci toilette bi soo doxee quelques pas luy tolloog 2 pas 3 pas 4 pas sa yaram yëngutu tuuti lépp lu deseen wàcc nga taxaw te boo taxawee ni nga commencé di xëcc tuuti di xëcc lu mat 3 fois ba 4 nga soog a raxasu te nga yëngal ko aussitôt mu ba ndox bi lépp wàcc nga soog a raxasu soo ko sol sa yére génn. ñu bari ñoo ngi julli boo ne lu julli saf mënuñu koo wax ñu bari ñoo ngi julli ba léegi amaguñu leeru julli ñu bari ñoo ngi julli ba léegi mënuñoo bàyyi lu bon te boo julli da nga war am leeru julli. bu fekkente ni yaa ngi julli te julli ga normal mënutoo def lu bon soo ko bëggan sax doo ko man te yaa ngi baagante jàkk ja va et vient te tey nga gën a mën a def lu bon xam nga lu la téye ñàkk set ñenn ñi mënunoo sangu set ñenn ñi mënunoo laablu muy raxasu ba mu set li ñuy wax siwu dégg nga mun kon taxaaratul xabas mooy ñetteel bi. ñeenteelu point bi mooy dugg ci waxtu wu julli bi amoo droit waxtu wi jotagul ngay julli wala julli tisbaar 1h30 9h ci suba jot nga naa damay julli tisbaar parce que wóoruma dina ma fi fekk wala déet wala parce que damay liggéey kon duxulu waxti fala tajibu salaati illa daxala waxtuha wala tasa isaa waqaati qabla duxuli waxtiha kon julli te waxtu yu jotagul soo jullee amoo julli. juróomeelu sart bi mooy jublu penku kon booy julli da ngay jublu penku ci lu dul ngànt. juróom-benneel bi mooy muur say awra góor nee na awraam ci jumbux bi ba ci óomi jigéen ñi ni léppam awra la ba mu des xar kanam gi ak tikk jara yi. point yi nag mooy point yi nga xam ni mooy tax sa julli wér mooy tax julli gi baax. kon juróom-benneel bi mooy muur say awra dégg nga juróom-ñaareel bi mooy bàyyi wax juróom-ñetteel bi mooy bàyyi ay yëngutu ay jëf yu bari yoo xam ne bokkul ci jullik. kon sart yi mooy tax sa julli wér sart yi mooy tax sa julli wér ma répété waat ko nga dégg ko surutu sixati salaati sart yi tax julli wér bu njëkk bi mooy il faut nga nekk jullit kooku li nga ci jàngatu kurul jullit kenn julliloo ko. ñaareelu sart bi il faut nga am laabug njàpp soo amul laabug njàppoot ba am ngàntal jàpp nga tiim. ñetteelu sart bi il faut nga am laabug xabas mooy laabug dindi sobe sa yaram bañ a am sobe sa yére bi nga sol bañ a am sobe place bi ngay jullee bañ a am sobe dégg nga. ñeenteelu sart bi mooy il faut heure julli bi jot
kon amoo droit julli te heure julli bi jotagul. juróomeelu sart bi booy julli il faut nga jublu penku ci ka am kartan bi ak moyen bi mais ka am ngànt nag bu jublul penkoot julleem dina wér ki am ngàntal feebar mën na am ki tëdd di julli wala ki nekk ci guerre kooku lislaam da koy nangool ñàkk a jublu penku googu mu ñàkk jublu penku lislaam da ko koy nangul dégg nga. juróom-benneel bi muur say awra. juróom-ñaareelu point bi bàyyi ay wax. juróom-ñaareelu point mooy bàyyi ay wax. juróom-ñetteelu point bi mooy bàyyi ay yëngutu yu bari di julli di fitaxu di julli di tàccu di yëngutu fay téléphone yooyu yëpp bokkul ci respect. wax ji nag bu la ko waxee bañ a wax lu bokkul ci julli gi mais tere gi nga tere alxuraan loolu ci la bokk ak sàbbal yi ngay sàbbal yooyu ci la bokk. léegi nag ñu ñëwal la ci faratay julli. farata nag mooy loo xam ni ab sujjóot mënu koo réparer soo ko bàyyee ci julli gi danga koy indi moom farata. mooy loo xam ne kenn mënu koo sujjóotal te même boo àndeek imaam mënu la ko yóbbaaleel danga koy indi. imaam bu lay yóbbaaleel lim lay yóbbaaleel muy sunna mais ab farata imaam mënu la koo yóbbaaleel danga koy indi. moo tax c'est normal jullikat bi xàmmee mën a ràññee farata yi mën a ràññee sunna yi mën a ràññeet mustahabi yi nu sopp. farata yi nag am nay wuute am na ñu indi fukk ak ñeent mais bu dee fiq bi mi ngi indi fukk ak juróom-benn muy 16. ala kullu xaalin bi ci jiitu mooy yéene. soo jullee te yéene woo sa julli demul. ku julli te yéene woo sa julli baaxul. yéene nag ci xol la moom yéene ci xol la am na ñu koy tudd ci làmmañ mais tudd geet aada la rek mais xol mooy place yu yéene. li tax ñu ne boo yéenewul sa yéene du dem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ni innamal a'malu binniyaati jëf yépp mi ngi ci yéene ji kon boo yéenewul sa jëf amul njariñ. moom yéene nag bokk na ci farata yi boroom xam-xam yépp nangu nan ni yéene farata la. xol moo koy def tudd gi ci làmmañ ak fas yéene julli géey ak ñeenti rakka fas yéene julli timis ñetti rakka lu yooyu aada la rek nit ñi di ko tudd mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawuloon tudd heure ba muy julli wala muy tudd rakka ak yooyu dégg nga. Ibnul Qayyim mu ni kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam iza qaama ila salaati qaala allahu akbar walam yaqul shay'an qablaha daw loolu wax lu ko jiitu comme ñun ni ñëwee fas yéene julli heure tel farsa yàlla ak sunna Muhammad waxtu tel nangami rakka wax googu loola kii la aada la li am solo mooy xol bi. Ibnul Qayyim moom nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Musaa ñëw danaan allahu akbar yéene ja ba ngay jàpp rek yéene ja dugg na ndax li la tax di jàpp mooy pour julli ba nga solee sa yére di dox di dem jàkka ja rek yéene ja dugg na ndax jàkka ja demoo fa pour lekk la nekk ca xol bi sa xol ku ko ubbi woon julli ji rek a tax ngay dem jàkka ja muy woote gi nga dégg ngay dem kon yéene ci place su xol la tudd gi nga tudd ci làmmañ nag aayul waaye aada la.
ñaareelu farata bi ci julli mooy kàbbaruk armal mooy wax allahu akbar wax googu nga koy wax baat boobu farata la moom kàbbaruk armal googu dégg nga tudd googu nga koy tudd farata la kon kàbbaruk armal googu mënoo koo wax ca beneen terme bu dul loolu mënoo ko wax ca beneen làkkit mooy allahu akbar ñetteelu farata bi ci julli taxaw gi nga taxaw di kàbbaruk armal ci ki wér nag taxaw gi nga taxaw di kàbbar taxaw googu farata la ñiy dabe julli nag duñ ci def très attention da ngay gis koo xam ne jàkka ji raw na la nga toll ci bunt bi rek di wax allahu akbar di doxaale di ñëw kàbbaruk armal boo koy kàbbar da ngay taxaw bi nga taxaw di ko def taxaw boobu farata la da ngay gis ki ñëw fekk imaam rawee la lu bari ngay bañ mu sëgg rakaab la raw ngay dox na allahu akbar di kàbbaraale déedéet buñ la rawee ci julli boo ñëwee dabesi na nga toog ni tekk ba noppalu noyyiwaat tuuti soo ko commencé kàbbar sa kàbbaruk armal waaye kenn du dox di kàbbaruk armal kon jox naa la ñetti farata ci julli yii nag benn boo ci deful da nga koy indi ab sujud mënu koo defar kenn mënu la ko yóbbaale boo ci deful rek sa julli baaxul bu njëkk yéenee ñaareel bi kàbbaruk armal lan mooy kàbbaruk armal mooy kàbbar googu ngay ubbee di wax allahu akbar jooju ngay wax farata la te mënoo ko wax ci beneen façon nag bu dul noonu ci beneen siixa ñetteelu farata bi mooy taxaw gi nga taxaw di ko wax waaye kim doon ci moom farata mooy ki am kàttan mooy ki wér ki am ngàntal taxaw nga xam ni day toog buy julli kooku bu toogee di kàbbaruk armal googu am toogaay googu mu toog wàññiwu ko dara pourquoi parce que dafa am ngànt ñeenteelu farata bi jàng bi ngay jàng fatiha jàng boobu ngay jàng fatiha farata la dégg nga kon jàng fatiha farata la ndax nee nañ julli mënul wér lu dul ni da ngaa jàng fatiha kon ku mënul fatiha sa julli wérul donte ne da nga koy xool ci ab téere sax nag kon jàng fatiha farata la waaye beneen farata bi taxaw bi nga taxaw di ko jàng foofu kon ñaari farataa fa nekk wax gi nga koy wax farata la taxaw bi nga taxaw it farata la dégg nga kon jox naa la juróomi farata jàpp ko bu baax nag parce que nee naa la farata kenn du ko sujootal farata boo ko bàyyee moom danga koy indi rek indil naa la ni lay yéene farata la jox naa la ni la kàbbaruk armal farata la muy ñaar nee naa la taxaw gi nga taxaw di kàbbaruk armal farata la kon kàbbar gi ak taxawaay bi loolu ñaar la kon ñetti farataa ngi noonu ñeenteelu farata bi jàng fatiha
juróomeelu farata bi taxaw bi nga taxaw di jàng fatiha. est-ce que yaa ngi may dégg wala déet? taxaw gi nga taxaw di jàng fatiha farata la ci ki am kàttanuk taxaw nag mais ki am ngànt moom ñàkk taxawaay boobu du ko doon problème. juróom benn farata bi ci julli mooy rukkoo mooy jàpp sa genou, sëgg sa bakkan ak sa jë ak sa loos nga say bët nga teg ko ci fi nga war a sujjóot, xool fi, jël say loxo jàpp ci oom yi, sëgg bu baax nag ba sa ginnaaw tàlli. boobu mooy juróom-benneelu farata bi. moom it texte alxuraan la bu koy wane. yaa ayyuhal lazina aamanu irka'u wasjudu, sëgg leen te ngeen sujjóot. kon rukkoo farata la. juróom-ñaareelu farata bi muy siggi ci rukkoo bi. boo sëggee wax subhaana rabbiyal aziim wa bihamdihi wax ko ñetti yoon, siggi taxaw wax samia allahu liman hamidahu hamdan kasiran tayyiban mubarakan, siggi taxaw. siggi boobu nga siggi farata la, mooy juróom-ñaareel bi. siggi bi nga siggi taxaw ko am na ñoo xam ne seen siggi foofa du àgg, dañuy siggi tuuti gaaw yoraat, boo ko defee bàyyi nga farata, sa julli matul, te bu matul kenn du ko jël. kon siggi jub xocc ba wax fa hamdan kasiran tayyiban mubarakan, siggi boobu nga siggi farata la. juróom-ñetteelu farata bi ci julli mooy sujjóot. sujjóot nag jë moo koy def ak bakkan ak i loxo ak cati baaraam ak i óom. sa bakkan bi ci suuf lay tegee ak sa jëbi, sa loxo yii nga rëpp ko nii ci suuf, mais amoo droit di sujjóot nag sa yii nga tëral ko ci suuf mel ne xaj buy tëdd xama buy góor. sa cati baaraami tànk yi danga koy samp, kon sujjóot boobu nga sujjóot farata la. juróom-ñeenteelu farata bi toog bi nga toog ci diggante ñaari sujjóoti. bi nga sujjóotee ba siggi wax allahumma ighfir li ba ni mu àggee, toogaay boobu nga toog farata la. kon yow mi julli amoo droit sujjóot nii rek siggi rek gaaw tegaat ko ci déedéet, mel ne comme ginaar guy këf, déedéet. toog boobu nga toog ci diggante bi, toogaay boobu farata la. wal julusul aaxira, toogaay bu mujj bi nga toog ci taaya bi, moom it farata la. ci taaya bu mujj toogaay ba nga fa toog farata la. taaya bu mujj boobu julli gi ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad, farata la. en tout cas fiqul waadi moom indi na ko farata, mais am na ci booy ma ci fu mel ni Laxdari yu indi ko wala yeneen téere yi, mu ni julli googu ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la. moom nag layal na ko li tax mu ni farata la. mu ni an Ubayda radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal isa salla ahadukum falyabda bi tahmid rabbihi wa sanaahu alayhi summa yusalla ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. mu ni bu kenn ci yéen di julli mu commencé bi tamjid maanaam tamxiid sax, mu commencé màggal su borom bi, sant ko, tëjee ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy sa dernier taaya fi nga jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la ko def.
dégg nga mu ni toogaay boobu nga toog farata la julli googu ngay julli ci yonent bi farata la mais sëlmal gi ngay sëlmal wax assalaamu aleykum farata la kon doo wax salaamaaleykum assalaamu aleykum sëlmal boobu ngay sëlmal farata la fukk bi ak juróom attama ni dal gi ngay dal boo defee dara ni tekk soo ko defaat beneen signe loolu farata la wal ihtidaalu ak yamoo boo siggee nga jub xocc ba sa cër yépp taxaw nga soog a sëggaat dem loolu farata la kon faratay julli yi mi ngi noonu benn boo ci bàyyi rek xamal ni danga koy indi waaye du ab sujjóot moo koy def wala leneen lu ko mën a remplacer bu ko defee mbokk yi loolu lañ leen di indi leen ci faratay julli bu nu yàlla mayee ñu fekkee ba ñëwaat ajum bii di ñëw den la indi yi nga xam ne mooy sunnay julli lépp lu ci jub ci sunu boroom la lépp lu ci dul noona ci matadi doomu aadama la ginnaaw bu loolu passé nag dimanche bi passé ndeysaan maa ngi fekke benn jullee néew ci benn village bu ñu wax Mbarag lu Xulee ñu kontaan ci lool nag ca ñaari imaam yi ni nu dof ni doon teralante ak ni nu jëflanteet parce que suñu diine bii diine jàmm la diine rafetal la muy diine ihsaan la diine islaam la islaam muy jàmmalante ihsaan muy diine rafetal la am sunu benn maam bu gaañoon ñu koy wax maam jàkki ndeysaan bi ñu ko waajalee ba pare ba teg ko ci buntu jàkka ji koo xam ne doom la ci moom muy imam Ousseynou Mbaye di mu xaddamu sëñ Abdou jàng ba fees del ak imam Pam Maxtar Xule moom it di mu xaddamu sëriñ Mansour si borom daara ji mais bi nu taxawee ci sàppe si man dama am kontaan ak mbégte lool ci li nu def parce que Ousseynou moomu ki faatu yaayam la mate na ko sëkk pour taxawu ko mën koo jiite waaye ci rafetalam dafa jël lépp jébbal ko imam bi ni ko doy nga ci sëkk parce que yaa imaamu ratib jox ko imam Pape Khoule imam moom it jëlaat teraanga jooju njukkalaat ko Ousseynou ni ko jàng ba fees del imam nga fii ci jàkka ji mu xaddamu sëñ Abdou Amin al Amin nga mu jël ijaaza jox la kon doo cuune kon kii mën nga koo taxawu Ousseynou saraxu ko wane ko yaa koy jiite mais rafetal boobu ñu doon def boroom xam-xam noonu lay def ba tax na ñu leen ci encouragé bu baax a baax imam Pape imam Ousseynou jërë ngeen jëf yal na leen yàlla fay fii ngeen teg seen tànk fi la nii la bu leen kenn jaxase nii ngeen def ne ànd leen di yëkkateendoo di tegandoo di teralante parce que diine ji loolu la laaj te bi ci des sallallahu alayhi wa sallam mooy jàngale nii sinfaani min ummati isa salahu salahu naas wa isa fasadu fasadu naas al umaraau wal ulamaau nee na ñaare ngi nii ci xeet yi bu nu yàqoo lépp yàqu waaye bu nu defaroo lépp defaru ñu ne ko ñàlla mu ni buur yi muy président Macky Sall bu jubee réew mi jub mais bu dëngalee réew mi dëng ñu ne ko ak kan mu ne même borom xam-xam yi ñoom it bu nu jubee rek société bi ñëpp jub waaye bu nu jàddee société bi ñëpp jàdd fi ngeen teg seen tànk fii la bu ngeen ko teggi bu leen ci ma sàmba dugal bu leen ci ma demba dugal bu leen kenn wali bañee bu ci kenn nangu kenn dikkatee naa la imam bi nee na nangam ak nangam nii ngeen def keroog ci maire bi mu nelawee yàlla kontaan na ci yonent bi kontaan na ci képp ku baaxit kontaan na ci muy teralante ngeen yéen ñaar muy imam Pape ak imam Ousseynou suturaalante ngeen sagalante ngeen ku nekk tappal nga sa moroom ay grade te loolu la diine ji soxla loolu la société bi soxla loolu la addina bi laaj loolu keroog dama ko gis sama xol sedd ci lool li muy xat-xat donte ni ku nekk sax nee naa leen nii ngeen def de ni la parce que yéen a jiite nekk ci kanam lu ngeen def nit ñi def ko loolu rek lañ bëgg na profité jàllale ko woon tuuti rek di am kontaan ak mbégte lool nag xam naa di nuyuwaat mbokk yéen jàkkaarloo leen
muy ku mel ni borom kër gi moom it ñu ngi ko nuyuwaat baax di ko ziyaar muy Seydi Wuri Ba di ko ñaanal sunu borom dolli ko taxawu zahiran wa batinan. waaye nag di nuyu sunu yaayu boppit nag yaay Adja Fatou Bintu Rasoul di la présidente de Sopp Nabi sallallahu alayhi wa sallam bu Ouest Foire nga xam ni di jigéen ju baax jigéen ju sell ju yiw fan ya passé ndeysaan la yëkkati teraanga ju am solo jox na ko ni oustaz lii ñoo ko def hadiya yaay Fatou Bintu Rasoul ñoo ngi am kontante ak mbégte lool di la ñaanal sunu borom yàlla subhanahu wa taala teraanga bi nga nu yónnee jot nañ ci ki ñëw na ba fekk ma fa ndeysaan mu yëkkati ma ni ma sa yaay ja moo la ko jox yal na nga ko gën a man ci barke alquran barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah